asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi tey nag ñu dikkal leen ci lu am solo, mooy nit ki nga xam ne danga bëgg a listixaar say mbir ba xam baax na wala baaxul. balaa loolu képp koo xam ne nag ñoo soxla, man nga ñoo woo ci 78 528 28 02. mbokk yi képp koo xam ne danga bëgg a listixaara say mbir ba xam li may dugg baax na wala baaxul, ak ci lu ma manti doon rek, dangay julli ñeenti rakka bu ci nekk fatihatul kitab benn yoon, lixlaas ñeenti yoon. soo ko boolee muy fukki lixlaas ak ñaar. boo sëlmalee def istixfaar téeméeri yoon, muy astaxfirullah nga def ko téeméeri yoon. dal di jàng isaa susidati ba saar wa jeex benn yoon. waaye ni nga koy jàngee, boo ne isaa susidati dardu silsaalaha wa axrajatil dardu ashhaadaha wa qaala linsaanu maa laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha googu danga koy baamu 812 fois. 812 nag moo jàpp turu yàlla wi ñuy wax xabiiru. axbaaraha boo ko baamoo 812 dangay àggale wa saaru daal ni bi anna rabbaka awxee laha googu tamit boo agsee ba ci moom danga koy baamu 150 fois. moom it ba tey moo jàpp turu yàlla wi ñuy wax alimun. dal di koy tëjee sa nuquri uka fala tanza, moo jàpp turu yàlla wi ñuy wax kaafi. mbokk yi loolu day képp ku ko def dal di laaj li nga bëgg a laaj, boo jàngee sa société ba noppi danga koy tëjee salaatu ala nabi. boo man rek baax na. daal di laaj li nga bëgg a laaj, incha allahu dana ne ci wan lu leer nañ, lu amul benn sikk sàkka. loolu ñi nga koy jox bépp jullit. def nañ ko addiyee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.